Bismillahirrahmanirrahim. Wa man nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Mbokk yi di ñu teewlu ci Ndangalnar TV niñ ko baaxoo def fii ci Ndang tey ci àjjuma ji ñu sàkk woon xutba bi ñu def ci jumaa ji ñu tënk ko ci olof. Ñu ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu ci kàttanam ak tawfiqam ba ñu mën ko joxe lu ko nit ñi jariñoo xutba bi dañ ci sant yàlla dénk ci suñu bopp dénk ci jullit yi ñuy déglu yëpp ragal yàlla ndax ci la lépp ne waaye ragal yàlla boobu itam ñu boole ci dénkaane li ñuy wax rida billah maanaam nangu ni yàlla moo ñu moom nangu ni lislaam mooy suñu diine nangu ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonent ndax gis gu nu gis ne nangu googu su amul liimaan du mën a mat gëm yàlla mënul mat te nangu yàlla amul gisit ne loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mos na caf kay gëm yàlla. kan moo mos caf kay gëm yàlla mu ni ki nga xam ne nangu na ni yàllaa ko moom nangu ni lislaam mooy diineem nangu ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ab yonentam kooku day mos na caf kay gëm yàlla. su ko defee kon ñu wax ne hadis bi ni mu tabaxoo ci ay baat donte tënku na gàtt itam bokk na ci ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miinale ci ay waxam muy ëmb maana yu bari ndax hadis bi donte tënku na gàtt ci ay baatit ëmb na lu bari ndax nangu ak gëm dafa xaw a wuute tuuti te ñooy ànd ku nekk xam na ni ñi doon dund jaahiliya ba ñu yónni Sayyiduna Muhammad gëmoon nañ ni yàlla am na wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah boo leen laajee ku sàkk asamaan ak suuf ñu ne la yàlla xataa boo leen laajee ku leen sàkk yéen ñii di dox ak a wax ñu ne yàlla wala in sa'altahum man xalaqahum la yaquluna Allah kon ñoom gëm nañ ni yàlla am gëm nañ ni Muhammad wax na dëgg ndax ñoo ko tudde Muhammadul Amin tudde ko Saadiqul Amin waxatu dëgg bi ku wóor ki ku jub ki kon gëm nañ li mu wax dëgg waaye li ñuy wax kufrul inaad moo leen jàppoon ba nangu mënul am place ci seen xol ya ca la nangu amul woon place waxta yàlla ni ci alquran wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwan ne weddi nañ ko de te leer na leen ci seeni xel ak seeni bakkan ne li ñuy weddi dëgg la waaye dañoo rëy rek te mën a tooñ moo tax ñu weddi ko su ko defee kon nangu ni yàlla la moom li muy tekki mooy gëm gu peeg lépp gëm gu matale lépp ci kenn bu yàlla moomu bu yàlla sàkku bu yàlla ki mu sàkk bindeef yi amit kóoluteef ci wéetal ko ci nguuram ak sañ-sañam ak dogalam gëm ni genn nguur amul guy sax bu dul nguurub yàlla loolu mooy nangu ni yàlla la moom soo gëmee loolu jàpp ko saxal ko di yàlla santaane di nga ko def li mu tere di nga ko bàyyi nangu ne lislaam mooy sa diine mooy nga nangu ci yëngu-yëngu yoo xam ne mooy yëngu yi ngay def di joxe ay jaamu yàlla
parce que boo nanguwul ne lislaam mooy sa diine doo mën a yëngatu ci jaamu yàlla nag ay jëf la ay yëngatu la te nit ki war cee nekk ba dee même su dee sax ko war a nangu ne ab jullit la qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin yow Muhammad waxal ne sama julli yi may julli sama jaamu yi may jaamu sama tuur deret yi may tuur deret sama dund sama dee lépp yàllaa ko moom dee gi sax kon jaamu yàlla la falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun yàllaa ko wax ci Qur'an nangu googu kon mooy nangu di lislaam mooy sa diine bu boobaa da ngay àgg ci cadre moo tax yàlla wax ci Qur'an ni falaa yu'minuuna falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajiduu fii anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimuu tasliimaa waaw Muhammad gi ñaar ci sa borom bi la sàkk te muy man yàlla ne du ñu mën a gëm yàlla mukk ñoom ñi la topp lu dul ne lii xew ci ñoom ci ay werante wala ak lu mu munti doon dañ la ca atteloo yow Muhammad nga atte ci soo fi nekkul ñu atte woo ca Qur'an atte woo ci li nga fi bàyyi loolu fii rek defuñu ko te it suñ la atte woo ba noppi itam du ñuy amati benn deng wala benn jeexi jaaxa wala wenn naqar ci seen xol waaye rek dañu lay dañuy jébbalu ci atte ba ak jébbul muy ñetti maqaam ñu wax ne taxkimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam atteloo ko ci liy xew ci yow kooku maqaamul iman waaw bañ cee am deng ci sa xol bu attee ba pare wala Qur'an la attee ba pare maqaamul islam la taslim gi maanaam jébbal d'accord gi ngay d'accord kooku mooy maqaamul ihsan ñu wax ne balaa kon nit ki war naa gëm-gëm bu mat sëkk ni balaa gëm yàlla mën a mat dafay jox la ilaha illallah muhammadu rasulullah xaqam ñu ne ñetti place la benn bi xaqu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah aqida lay doon boo xam ne ci xol lay sax mooy pas-pas bi ne ci xol ak yëngutu yi ci jaamu yàlla ak sharia boo xam ne dafay feeñ ci lépp looy artewoo nangu ni Seydina Muhammad yàlla ko yónni moo ci des nga nangul ko ak yonentam loolu mooy taatan déglu nangu gëm ne yonent bii yàlla yónni ci moom la ñuy jële atte yàlla yi ci la ñuy jële ndigale yàlla yi ci moom la ñuy jële tere yàlla yi ndax yàlla ni ci alquran wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu yàlla ne lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi la ci téye leen ko lu mu leen sant def leen ko lu mu leen tere bàyyi leen ko waxaat ci quran ne man yuti rasula faqad ataa Allah ku topp yonent bi topp nga yàlla kon yonent bi moo nekk suñu diggante ak suñu borom nangu googu moo manqué woon yéefar yi doon dund ak Seydina Muhammad gis ngeen badrul kubra badar ñett la badrul ula badrul kubra badrul suxra badrul ula mooy badar gu njëkk badrul kubra badar gu mag badrul suxra badar gu ndaw badrul kubra bi nga xamee ni ñaari làng xare yi janoo nañ pour daje Hakim ibn Hizam gis ne war na dox jàmm pour xeex bañ a am deret bañ a tuur mu dem ci Utbata waxtaan ak moom ci gàttal rek Utbata ibn Rabi'ata bi mu waxtaan ak moom ba kooku nangul ko ni ko demal waxtaan ak Amr ibn Hisham mooy Abu Jahlin ñu laa wax Abul Hakam bi mu demee waxtaan ak moom waxtaan wa daf ko ni ndax gis ngeen ni Muhammad mii lii mu wax du dëgg ndax gis ngeen ni ay fen la Abu Jahlin ni ko ñun naka la ñuy gëmee ni Muhammad dina fenal yàlla te ñun ñoo ko tudda saadiqul amin
kon naka lay ferale yàlla mu ni ko kon lu tax ngeen bañ li mu andi mu ni ko su fekkee ni rifaade bi mooy sàng kaaba dafa nekk kër Bani Hashim siqaayatul xaaj nekk kër Bani Hashim mooy wëgg ajkat yi yonent gi ñëwati dugg seen kër ñoom kon lu ñuy dese kon loolu kon soxal ko nekk ak yaan waaye xam nañ ni dëgg la moo tax nanguwuñu ndeke kon mbir mi yëpp mu ngi ci nangu ni yàlla mooy sa borom nangu ni lislaam mooy sa diine nangu itam ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yonent loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñett yooyu ci ko mu daje rek ñam nga mos nga caf kay gëm yàlla ndeke kon gëm yàlla dafa am caf ko ñuy ñaan yàlla jàppale ñu yàlla bàyyi ñu fii yàlla sàmm jullit yi yàlla nasaxal noonu jullit yi te mbas mii ne ci àddina bi kenn ku ne di ci wax kenn ku ne di ci commenté kenn xamul lan la kenn xamul fu mu féete kenn xamul lu cay dëgg kenn xamul lu ca dul dëgg parce que lu mu ëpp ay junni nit te kenn ku ne la muy wax du bokk ak la moroomam di wax muy nekk ay tanaqudaat ay wax yoo xam ne day am tadaaru yooyu te kenn xamul lan la waaye ak lu mu ca mënti doon ak lu cay dëgg ak lu ca dul dëgg lépp yàlla na ko yàlla jeexal ko ci àddina bi yëpp bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke àjjuma ji wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba beneen semaine ñu ñaan yàlla bu fekkee yàlla dogal na ci dogalam ñu fekke ko dogalaat itam suñu daje su boobaa ñu dellu siwaat incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu